الحمد لله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk julit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkel ci wéeru màgg wii ñu nekk di wéeru koor di ñaan borom bi subhanahu wa taala luñ ci def ci jëf ju baax ci aw yiw yàlla nañu ko nangul yàlla nañu may ñu fekkewaat ko at yu bari ikhwatal iman tey fàttali bi ñu indil mbokk yi moo jëm ci alquranul karimu manhaju xayaat alquran aw dundin la système de vie la boo xam ni dan ko war a topp alquranul karim du loo xam ni dan koy jàng noonu rek doonte di ko jàng noonu lu baax la ndax sunu borom mi ngi wax a'udhu billahi minash shaitani rajim kitabun mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadakkara ulul albab boo yemee ci wax ju njëkk ji rek da nga naan kitabun mubarak téere bu bari barke la loolu kenn du ko werante waaye nag liyadabbaru ayatihi ngir nañu settantal aaya yi ci nekk alquran daf ci am ayat yoo xam ni lil ahkam dafay ñëw di frañ fàcce ay mbirum atte ku tooñ lan moo ko war ku ñu tooñ lan moo ko ñeel am ayat yoo xam ni dafa ñëw di wax ci wàllu aqida muy pas-pas nit ki lan la war a gëm loolu lu bari na ci alquran loolu am ci ayat yoo xam ni dafay ñëw di wax ci ay qissa ay nettali nangam xewoon na fi ngir ñu mën ci jël leçon ca ña nga xam ni ñoonu jiitu woon alquran am na ci ay ayat yoo xam ni day ñëw ci wàllu ibadat lu aju na ci wàllu jaamu yàlla julli noo koy defee ay atteem attey laab ba ci wàllu commerce commerce yaxantu njaay ak njënd aaya bi gën a gudd ci alquran sax dèjà ci wàllu jokkalante ci wàllu xaalis lay wax muy wàllu bor mooy aayatul mudayana ba ca suratul baqara yaa ayyuha allazina aamanu idaa tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu boo demee ci kaamil yi ñu liggéeyee arabie saoudite xam ni page bu nekk day tàmbalee aaya jeexe aaya boo fa demee benn laaya ji page lëmm la fa kon muy aaya bi gën a gudd ci téere borom bi subhanahu wa taala ci 6600 aaya yi ci nekk alquran am na ci aayat yoo xam ni kon ci wàllu fiq bi day frañ fàccee lu jëm ci wàllu sëy takk fase idda tenj ba ci masalay zihar sax ba ci masalay ku judduwul ci yoon ba ci masalay ku faatu nuñ koy miraase ca suratu annisa yusikumullah muy ayatul wasaya aaya yi nga xam ne day ndénkaane ba léegi rek jëm ci wàllu alal ku faatu bàyyi ko fi maanaan yusikum bihi laallakum tattaqun waaw alquran kon gis nga yi benn domaine yi benn bu ci nekk alquran daf ciy wax fiihi naba'u man qablakum wa xabaru man baadakum wala nga ne xabaru man qablakum wa naba'u man baadakum daf ñuy nettali xabaare
la wessu won ay at yu bari waye def ñuy indil li ñëwi fi ci aduna ak fele ca fanu jëm fa al-akhirah al-quran momu mo lay waxal walu sa nan lay mel la yujalliha li waqtiha illa huwa thaqulat fi as-samawati wal ard yawma tabyad wujuh wa taswad wujuh yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi kon al-quran def ci am ayat yo xamni day ñew di wax ci walu warate di jajj nit ñi bañu baye xel ni aduna du kër القران مومو دي نييو سي والو معاملات جفلنت سا ديغنتك ساي مرومي جام سا ديغنتك ساي سا دكالي اخو دكاندو والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وا با نيغي جفلانتك مالاي صاح القران داف كاي واخ ام سي صاح سار يو خامني دنجكاي تودي اي مالا ay nekitef suratul fil suratul fil suratul baqara ci juru kar gi ba ci yatuti ya sax an namlu an nahl khorondom namlu yambo gis nga al qur'an kitabun fussilat ayatu tere buñu frañ facc ay ayam la min ladun hakimin bayiko ci ko am hikma am sagesse am borom bi tabaarak wa ta'ala ma sha Allah dem ci walu education alquran traité ci lu bari nu ñuy yare wa iz qala luqman libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim kun alquran mi mom mo meuna defar dundu gi alquran mom moy solution bi alquran wal hal motax sunu borom diñu wax ci suratul taha a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu يوم القيامة أعمى قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى الله أكبر سورة طه تلاية 124 جاب 126 mune man arade kep ku deduna an dhikri sama dhikri bima wacce wa innahu la dhikrun laka wa li qaumika wa sawfa ya wa sawfa tusalun tere la buy fatali buy war buy jangale ñel saw nit ta bu ëllëgé da ñu leen laaj nan ngeen defoon ak tere bi ndax jëf ngeen ko wala det motax mo ne bu ngeen ko wone ginnaw ku ko won ginnaw ah fa inna lahu ma'ishatan danka dundugu kariñ katch la yam dundugu nokari dundugu jafé mbokki xam ngeen ni alal bax na ci dundu de waye du moy neexal ak dundu tax di nga gis ko am alal tu du ko meuna jariñ ndax ñak jamm ndax ñak wër alal day and ak jamm day and ak wër lélé di la ñu di la ñaanal nan la yalla nga am 100 ans sans ordonnance bo fi dundon téméri at yo xamné ak wéré di lay doon di teud ak di jog téméri at yaangi sonnal nit ñi waye yaangi son gis nga yannati bi ali sattu sallam 63 ans la fi dund ci aduna néna umru ummati ma bayna 60 wa 70 sama xet
sen dundu digenté 60 jëm 70 kon lu ci dolé ko nga nan am nga juroom fukkat juroom ñett fukkat juroom ñett lool ay bénéfice gis nga même sax jaayli gëmu ñu won ay fan yu gudd lool parce que li am solo moy réalisation bi li ngay réalité ci dundu gi di nga gis tarfatu bin al abd monan saimtu takalif al hayat wa man ya'ish 80 hawlan la abalak yasami man day tayina ci dundu gi mu dem ba am juroom ñett fukkat 80 ans muy wéré di rek mu ne man dal fi ne dal dundu gi man sapinama di nga gis xalé talibé yi ja ñun ñaan nañ ko ba tayi ba ñi nekk ci dara ji de la wan le saraxé mam yal na nga dundu ba dundu sapi la nga dagu ndank du ko aljana am nga ne lolou mënu nek de bo dundé ba dundu sapi la it do dagu ndank du ko aljana de fo nga jaar ci sukrat de o jaar sakratul maut bil haqq ay xam nga xalé rek mom mam yal na nga dundu ba dundu sapi la nga dagu ndank du ko aljana neex na de way fo ko ñu jaar ci de nak al maut babun wa kullu nas dakhiluhu mbokk yi kon alquran neena bu ngeen ko wone ginnaw dundu go kreñ katch ngeen di am gu nakari gu jafé tan ak la ci gëna graw moy wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma yawmal qiyam buy dekk day dekk walé gumba wal yas billah gumba kay na yam fi ci aduna bi mbokk yi xam ngeen dekk ci bammel lendem gogu bo amul beut yo xolé aduna si rek bo amul beut yo xolé do dem rawati na kon al-akhirah wa man lam yaj'al lahu nuran fama lahu min nur yalla yalla may ak leer ci bir bammel yalla yalla may ak leer fas je gis rat yalla yalla may nu mizan yu leer ci ay aw yu fas bu ñi pesse suñuy jëf mbokki alquran mi tereb sunu borom la borom bi dako wacce ci ñun barke mi ngi ci nañ koy jang di ci barkelu waye nañuy jema xam li ci nek to moytu xamni wéru ko rek lañuy jema topoto alquran ak la ci aju bu jalle ñu melni fit yu dag nek ci lu neex nañu dundal sunu koor ci alquran waye formation bobu na wey ak nun ba dewe nat ñu daldi charger wu wat sa portable bi boko dul charger legi ñu wola duñ la jot kon digënté ak borom bi communication bobu dañu war di charger wu ci sunuy ruuxu sino danan nu o ci bërepp yeen nuy wara wo ci kanam sunu borom fekk nit ki ñu wo ko présenter wut waliyazu billah kon mu melni ki fofu rek lañuy jema teunkandi junju dayna ko am xel ndax waxtan bi dañu lay tegal ay grande ligne nga man ci jaar waye nek lo xamni dañu dugg ci bir di def ay frañ facce yu xoto yu bare bare kon waxtu wi dana gudd lol ñoo ngi ñaanal julit yeb fuñu mën di nek ci aduna si yalla yalla nangul na suñu koor tamen nu fekk ko at yu bare sen mbokk Serigne Mansour Sambo وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته